groupe WhatsApp yi. groupe WhatsApp nga xam ne da ngay dugg xamante nit ci WhatsApp mosoo koo gis xamoo fu mu dëkk. amaana mu yónnee la photo boo xam ne wóor la ndax moom la. nga dugganteeg moom mu ne la damay jaay bu la jaayul yow nga boole ko sa mbokk mu jaay ko. mu dóor ko ndaw si. sëram moo ko booleeg kii ne dafay jaay ay jersey rek ay cheveux. te sër bi ci WhatsApp bi la ko xamee. te sër bi da doon génn ak waa ji mais mosu koo gis. ci groupe WhatsApp lañu xamante jëlante ay numéro di waxtaan waaje na ko dafay jaay. loolu mooy relation ay bagages tabaski waaw. Ndiaye. waaw doxalal. ay ca ñu dégg. dafa am ku yóbbu sama xaalis koo xamante ni def na ma liggéey léegi may jëflanteeg moom. première fois la nag muy si julli gi démb la ma ko def. fan yii yëpp day digganteeg man téléphone xamal ma ne ma moom dafa am place waaw. dañ maa boolee moom ki ma boolee moom nee na ma dafa am place day jaay ay greffage ay cheveux ay saag lépp lu mat une semaine mi ngi dégganteeg man ne damay indil ay bagages yu ma jaay ma ne ko waa baax na incha allah. léegi ñëwaat temps après ma xamal ko ne ko dafa am bagage yu ma bëgg yoo xamante ni damay jënd am lu bari lu ma jënd su ko defee nga am yoo xamante ni yoo ma jox la bu fekkee dana mën a nekk su ma jaayee versel mu ne ma amul benn problème ndaxte man dama koy defal jàmbur ñi ma koy defal xamuma leen xamaanuma leen te yow am na sax ku ma boolee yow waa kon xam nga man sax kaw yaate ne ma ne ko mu ne ma waaw léegi ma ne ko kañ nga may mën a utal bagage mu ne ma damay tukki waaye lundi incha allah dinaa ñëw kaw la dafa am benn meer bu may indi foofu ay bagage su ma ñëwee rek dinaa la ko indaale soyes dinaa ko takk ba mu baax ma ne ko baax na. léegi bi lundi bi jotee nag ay 10 heures yooyu moo woo ko bi ma ko wooyee mu ne ma maa ngi nii di préparer pour ñëw ma ne ko mu ne ma waaw mu ne ma taala sa connexion bi après nga wax ma yi nga bëgg yëpp ak sa yi nga bëgg ma tànn indi la. léegi après ma taal sama connexion bi ñuy jokkoo ma di ko wax moom mi dagg ba mu pare mu ne ma léegi pare naa li nga bëggoon yëpp daggal naa la ko. waaw léegi maa ngi nii di jël oto ma ne ko mu ne ma waaw mu ne ko baax na. léegi bi mu jëlee oto di ñëw mu ñëw ba si yoon bi avant muy départ ne ma léegi bi dee yor nga fi xaalis nga am loo ma envoyé ndax damaa bëgg jël oto bu ndaw waat te damaa bëgg am yoon bu gaaw sama bagage yi dafa bëri looloo tax kii dem long voyage foog nga am xaalis. mu ne ko waa baax na yow ñaata nga bëgg ma dugalal la mu ne ma léegi danga may dugalal ndax yaa ngi 200 000 mu ne ko déedéet li ma fi yor moom motul 200 000 mu ne ma léegi ñaata nga fi yor ma ne ko sama compte 100 000 kese moo fi ne booba am naa lu ëpp loo sa waaye loolu laa ko wax. léegi nag naa xas naa ko ba ne ko sama compte am na xaalis su ma ko woowaatee na ko yoru day nudu man damay fen léegi xaaral ma wax ko ne ko léegi li fi nekk validé naa waaye demut moto 100 000 li mu mujj wax ma ne ko ginnaaw mi ngi yëkkati ne daf may jaay am lu ma lebal su ma waxee na ma damaa soxla lii lu mu tuuti su ma ko dugaluloo sax day yaakaar man li mu may wax dafa mel ni gëmuma ko te mën naa am sax damay seetlu ba xam xool ba xam si man su ma laajee dinaa ko jox wala duma ko jox. léegi ma ne xaaral ma envoyé ko jàpp si yàlla ma ne ko yëssi na mu ne ma yëssi na après léegi mu ne day ñëw lu nekk si oto bi yëpp mi ngi may woo téléphone ne si oto la nekk man nag maa ngi dégg riit xuma riit mi fu mu nekk waaye maa ngi dégg riit léegi moom ba yees si Fatick mu woo ma ne ma maa ngi Fatick ma ne ko mu ne ma waaw seen fii dafa sore de ma ne ko waa Kaolack dafa sore. léegi mu dem di dem ba ay 18 heures yu ma waxoon woowu ma dégguma ko ma bàyyi ba ay 20 heures dégguma ko ma daal di ko woo mu ne ma maa ngi si yoon dama yësagul ba léegi après bi ma ko wooyee noonu rek mu sonné 2 appel jëlut bi mu jëlutee après mu woo ma damaa gis sa appel moo tax ma woo la ma ne ko waa dama la doon mu ne ma dama doon nelaw mu ne ma léegi tey ma yes si dugg naa kaw la léegi après mu coupé bi mu coupé léegi waatuma ba ay 23 heures man maa ko waa sax léegi mu xamal ma ne ma yessi na waaye dafa guddi incha allah suba dinaa la woo 9 heures danga jot si sa bagage mu ne ko baax na léegi bi 9 heures jotee moom woowu ma ba ay 9 heures et demi bi ma ko wooyee téléphone bi dafa sonné ba dagg jëlut ba ay 11 heures na ma woo ko fekk la rocc piisam yëpp. léegi nag sëram bi nga xamante ne moom moo leen boole. mooy ki doon gën a waaj te xamu ko. waaw sër bi moom tamit wax na fi mu xamee waaje man ñu leen boole. ñoom ñu nekkoon ci relation bi. waaw dañ ko déglu. waaw
Assane moom gëmal nañi bagage yëpp dagg na ko ba complété ko bi li mu wax sama sœur bi la ma wax na complété na bagage yi dagg na yëpp mi ngi teg noonu bagage yi ba ne su añee ba pare balaa 18h dina yegg Kaolack ba li muy départ mu envoyé ma message ne ma maa ngi si yoon ma envoyé ko message ne ko demagoo mu ne ma départ naa bu yàgg ma mujjee lire message am mu ne ma maa ngi tollu Fatick léegi ma yegg ba bi mu yeggee message bi ma mujjee envoyé na ma yësti naa wante de damaa sonn te dafa xaw a guddi damaa bëgg suba ci 9h incha allah dinaa ko yónnee ay bagages am mu jot ci bu ko defee man maa jox sama xaalis ma ne ko waa àdduna de ma ne ko dafa doy waar ba nga xamante ni soo yeggee ma ne ko àndal ak moom ba ca këram ndakam yow dañ laa wóolu am ci yow confiance lool ma ne ko dangay dem ba këram nga xam fu mu dëkk parce que ëllëg dafa jar a sóoraale man ma waa baax na amul benn problème incha allah dinaa dem ba këram su ma demee ba këram ma ne ko mu toog ma jox ko bagage yi mu ne ma nag su ma koy jox bagage yow laa xamante ne ma ne ko amul benn problème ma ne ko lépp loo xamante ni am na ci ëllëg sa digganteeg sama sœur ma ne ko taxawal nga wax ma ndax xam naa ko bu baax caaxaan yëkkatiwu koy jaay kase moo ko tax a jóg ma ne ko jigéen la te dafa gëm boppam liggéey rek ko tax a jóg ma ne ko looloo tax ma bëgg leen a boole ndakam dangay jaay ngeen jàppalante affaire bi nag noonu la demee te ndeke xam naa ni jaayul deful dara ndeke dafa bëggoon a jaay suñu kaw rek jàll loolu la man nag Assane xamante wuñ musuñoo toog musumaa dem palaasam tamit musumaa dem palaasam benn groupe su lañ ma sa xamante mu jël sama numéro ci suuf envoyé ma message waxtaan ak man ba mujjee envoyé ma ay greffage na ma man damay jaay ma ne ko mu ne waa ma ne ko lii de rafet na ma ne ko te ñit de dañ fee nekk di liggéey ëllëg bu yàlla defee ba tabaski bi di waaj a jub si ma ne ko danaa la booleeg sax ñoo xamante ni dañuy jënd samay morom ak man miis ma ne ko bu soobee yàlla yaa ñuy jaay duñ jëndee ji fenn mënuma waa baax na bañ yegg ci yónnee ma ay jes na bagage yëpp yi ma mës a yónnee yëpp photo mag yëpp maa ngi ko yore ni sama téléphone dara dañu ci mais nag man musuma toog ak moom musuma koo xam musuma wax tamit fii mooy place am benn yoon la ma mës a wax na ma sama place mi ngi nekk kii Sandaga te li mu waxaat sama sœur bu tamit yëgoowuñ dana ko man sama place maa ngi nekk Pikine place bi te place bi moom Sandaga la ma wax na ma maa ngi dëkk Pikine dana place bi Sandaga la nekk dëkk Pikine léegi nag su ngeen si mënee taxaw ngeen jàppale ñu te yàlla tax bañ xam Assane mii ban genre nit la dina baax trop parce que lii mu def nii mën na koo def ëllëg yeneen jigéen def ko yeneen nit te lii baaxul. bi ma koy boole ak moom boobu dëgg la maak moom dañuy génn benn tamit bi mu demee ba di ko dugalal xaalis bi ci laa ko ba mu ko dugalalee ba pare ci la ma doog a laaj sama sœur bi ma ne ko man moom mosuñoo gisante mosumaa dem palaasam tamit. xam wóor la ndax moom la. léegi ana Assane moom tuumaan mu ne la damay jaay wax la jaayul yow wax na nga boole ko sama Assane. incha allah si kàttanu yàlla damay ñëw yàggatul dara. li nga ma wax ni xam nga lépp ñaata lay sa xaw na bari de yow ñaata nga yor nii instant bi ñaata nga yor foofu. 200 000 nga fi yor waaw amul problème 200 000 nga yor après amul problème man dinaa la ko indil bu desee ma bàyyi la ko fa après boo jaayee nga envoyé ma ko loolu problème ndax du ma mën a ñëwaat ba kaw la yàlla baax na envoyé ma ko dégg nga ñun bu ñuy sonn yéen a tax ñuy sonn bilaa bu ñuy sonn jigéen ñi ñoo tax ñuy sonn daal barke alxuraan mais bu la neexoon def leneen bu la neexoon sa xaalis bi nga yor mën nga si def leneen mais dañ si gis liggéey kon dañ siy jàppale te yàlla rek tax doo ko mës a réccu nag doo ko mës a réccu barke alxuraan bilaa dégg nga. soxna si yaa ngi si jàmm na ko guddi gi daal nga am jàmm rek maa ngi si yoon bi ñu dégg nga seen tali bi xaw a xasee mais seen dëkk boobu daa sori de sori na trop waaw mais maa ngi nii si yoon bi ñëw xam naa moom lu mu guddi dinaa ñëw dégg nga